asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki taalibe yi murid yi bokki jullit yi bokki réew mi Abou Madiyana dellu si waat na tey di nuyu kenn ko ci ne ci wàccuwaay ba yelloo ak nuyu ko ak wormaal ko ak teral ko ci góor ñi ak jigéen ñi sëriñ si ak taalibe yi ak donge yi kilifa yi aada yëpp di ñaan sëriñ Muntaxa yàgg fi te wér te dara bañ koo gàllankoor ba yéenim ci lu ne sunu borom defale ko nu kawe njortam ci wàllu gu ne te loolu ma koy ñaanal moom laa ñaanal mboolem ku ñuy tudd Seexul Xadim ci ki ko gën a jege jëm ca ca topp ci ñëpp ci lu ñuy askanale sëriñ bi rek donga yeeg ñëpp ci lañu lislaam jéeg waa réew mi ñëpp yàlla boole nu jàmm boole nu fekk boole nu dimbali boole nu yërëm xam naa nag li waral sama kàddu yi tey yii doon na baax lool ci képp ku koy dégg moo xam ne man aada wuma du dugg ci lu sama yoon néew aada wuma itam biir ay ronlal aada wuma itam di wax lu ma xamul aada wuma itam di wax lu sama yoon néew loolu nag fi ma jëmee wax ci tey jii mooy réew mi dañ cee bokk ne may kenn ci ñoom am ci sëriñ boo xam ne moom laay wéer sama ginnaaw doxale ko sama digganteeg yàlla doxale ko sama digganteeg mbindeef yi muy Seexul Xadim te ki moonu booleel fii nu toll mooy sëriñ Muntaxa ma am ci ak njaboot am ci kër am ci mécc te leen di génn ci lislaam kon nag wet googu yi rek daanaka mën naa ne moo tax dama ciy wax ma di ko wax ana loola mooy lan mooy fii nu toll gouvernement bi nga xam ne bii ñoo yor gouvernement bi dale ci président de la république ba ci ki mujj doon dara ñoom ñëpp ku ci ne am na loolu lënkale ak waa Touba muy dëkk Touba bi ci wàllu citoyen waxuma sax diine ji ka ca jiitu nag di tey bopp lépp di président bi mu mel ni seen mandat yi ñuy def ci juróomi at la toll te juróomi at yi moom mandat bi mu ci nekk nii ñett yi daanaka jeex na ndax ñaar yeeg genn wàll moom jàll na mu melet ni waxtu wu ne dañuy faral di ñëw Touba di wax seen yéene ci jàppale sëñ bi di wax seen yéene ci dëkk bi ci digg rawatina wàllu assainissement bi ak yoon yi te tey dañuy melet ni loolu dañ koy wax ju fullawu muy bàyyi ko ci kaddu yi ñu kawe waaye buñ demee daanaka dootoo ci dégg dara ba fii ma toog nawet bi agsi na ceebo yi tàmbali na te ba fii ma toog lu wér luñ tegagun ci sun loxoom ñu teg ci bët xam ni lii kat ay ab tëlli fii la bàyyi ko dem ba fee ci mandat bii lañ ko fi def man gisaguma ko ci Touba gisaguma assainissement bi itam day mel ni génne guñu yoon diggante yoonu kër kàbbu bi génne guñ ko te itam day mel ni liñ ci defaragul lépp ci foofu la diggante boobu la ne taa bëgg
jëlee naa yoonu Daaru Rahmaan bi te lu mel noonu mi ngi ci yoonu Gede wi lu mel noonu mi ngi ci yoonu Saam wi lu mel noonu mi ngi ci yoonu Daaru Rahmaan bi di collecté jëmmi village su Daaru Rahmaan bépp diggante sant Rasul ak Pëf di ak Kër Kabbu ni mel bari na ñoo xam ne demuñu fa sax waaye dégg nañ ko wala ñu gis ko ci réseau yi waxuma laa nag yu ndaw ndawaan yi ci diggante bi nekk ay dégg Dakar ak yoonu kër suñu Seex kii miiru suñu Seex genn faat ma beeg diggante mbal muy foofu suñu kër suñu Basiir gu Mbàkke gi nekk wuti ma 28 bi jëm ginnaaw bokkut ak li màcc ci soowu kër suñu soin bi diggam ak 30 suñu Seex Bombali bi loolu moom kenn xamul ñaata la te dëgg la waa Touba ca kanam ñu ngi ci jaayante liñ mën lépp fu ne ña seen loxo nga fa waaye jëmmi assainissement moom ak tëli day loo xam ne baa doolu bu dee fu mel ni Touba gii ay daayira ak société warul leen moo ci jik te itam jàpp ko ni mën nañ te day mel ni daal ñoom waxtu wu ne dañuy jàpp ni bu màggal gi dee waaj ñëw rek ci lañu war a xalang la ngi am luñ fi def baare tëli yi soowoo mu mel ni ñi ngi def dara bu la ñuy def wote yu mag yi buñ ci jaaree yoon mu daal di yàqu nawet bi ñëwaat melaat ni melan te ba ñu tàmbalee wax lu jëm ci assainissement bi ak coono yi nit ñi dajeel ci màggal gi ak tëli yu bon ak ndox muy taa ak ñàkk ay yoon yu nit ñi yu wote yi mën a jaar xam naa ni léegi mu ñaar fukki at te ku ñëw rek bu waxee wax ba xaabaabal ba ñu ne noonu baax na buñ demee nekk ci leneen loolu daal laa bëggoon moom ñu fàttaliku ko bu baax te xam nit ñi ñu ngi seeni bët te ñu ngi gis wàccoog dëkk bi ci wàllu li leen ci war ñu di ko wax nii ci diggante ay projet yu kenn xamul bu ñu ko wax rek di dem di ko def ci këyit bu at mi jeexee ñu del si ndax bañ fi taxawee yër ba xeeb Kër Kabbu bi ak tey léegi at mi del si ndax màggal gaa ngi ñëw te ba fii ma toog lenn luy tegtalal loola luñ gis te lii nekk ci dëkk bi yëpp mboolem ko nekk ci dëkk bi xam nga ni baaxul te li fekk ñu di ko dabb daax yi itam moog yàq xay siyam ndax at mi fi ne dabb daaxe nañ ko balaa yaari waamee rek bu ko tawee mu delluwaat fam neen nañu koy defee nag xam nañ ko ginnaaw nit ñi jàngut dara ci tubaab ñu loo xam lu mën a am ase ñoom ma bëgg daal ñoo xam ni bu fekkente ni bii fasoo ñoo tas suñu yaakaar ci wàllu li leen lënkaleeg waa Touba nañ xam ni waa Touba ci réew mi lañu bokk te ñoo ci ëpp majorité ñoo ci ëpp intérêt bu ñuy dugal ci réew mi ñoo ci ëpp itam Touba moo ci gën a doon dëkk bu nga xam ne bii yitte Sénégal gépp maase na jubloonoo Touba ci diggante commerce beeg màggal geeg mbirub loola ba day mel ne bu fekkoon ne bii du mbirum diina sax fa lu mel noonu am cim réew warugar la ci état mu suqali lay tax loola mën a dox 100% ba dara du barewu ngir koom-koom bay bàyyi ko ca loola dil si ñoom tawet goo ko xool ñoom xam nañ ni li ñuy am ci rendement ci màggal gi di ko am ci téléphone yi di ko am ci facture courant yi seen ndakaaru googee ñu nekk amuñu ko fa man nag loolu daal laa ci doon wax xam naa ne daal assainissement bi war nañ cee sonn booleeg li war maire bi li muy def da ko war di leeral taberu di ko def
tëli bu mu tëli nii bii maire bee ko fi def mu fexe ba mu baax ba lu mu gàtt loxo jug ci boog juróom-ñaari at lu diggante ba gàtt donte ñaari kilomètre la it moo xam ne lii moo ko fi def ndax courant bi daa mel ni waa Touba ca kanam nangoo nañ ko ci maire bi ñoom daanaka fu ne ña ngi fay defi làmp fu ne ña ngi fay def leneen te loolu lépp maire la war ginnaaw nag am na ay daayira yu mel noonu yoo xam ne bii ñi ngi jaayante liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi maire bi li mu man muy wata yi an malit meeg yooyu baax na waaye mu gën fee doy tëli yi sax gën fee dañ canal yi gën fee dañ ndax loolu moom ab liggéeyama tam boole ci nag tam jiital ci nag diine ji tam jiital ci loolu may wax diine ji rawatina nag njàngum alxuraan bi ndax som yi ñuy génne di ko avertir ci wàllum njàng muñ ko mën a sooxate njàngum alxuraan bi la Sëriñ Tuubaa gërëm te moo tax na mu sañ ci dëkk bi te ku ko fi mas a nekkal moom loola nga soññee kon buñ te mënta ëppalee ñiy jàng leneen it war nañ caa jot seen wàll ba xam ne lii maire bee leen ko tax te muy dëgg ñu publié ko ba ñëpp xam ni lii nii la demee ñu fexe ba kenn ku ci ne la cee wàllam mu jot waaw loolu daal moom xam naa ne gouvernement tëli yi itam dara mënee su ko defaat carrière di fab ay ndëraan di ki teg ak goudron muy baax waaw route bu ci ne daal ñu xool fa yàqu-yàqu ya tàmbalee bari ñu xolli loola ba mu set ci bu dee tëli bi lépp lañu war a xolli ñu xolli ko ba mu set wecc ñu defar ko donte benn lañ ci mën a defar donte benn yoon lañ ci mën a defar ñu defar ko defaree nu wóor ba ñëpp xam ne lii moom loxo génn na ci ñu ub ko bu ëllëgee bu ñuy defar leneen saa bu ñu demee ba seen mandat yi jeex wala ñu war fee jógee ñu xam ne lii ñoo ko defar waa Touba waaw waaye li Touba toll ci aw nit di ko ni amele ko njëriñ réew mi ci loo xam ne alal la juy jógewaat ci suñu biir di duggaat ci seen biir ñoom ñu di ko def ci seen i yitte ak di ko def ci seen i kees jombaate naag tëli yi jëm si jumaa ji yëpp mel nii mu mel taamu ci benn tëli boo mën a dugg benn laax boo mën a dugg diggam ak jumaa yi boo ci tàmbalee dox ba daam dekk lu jege kilomètre dootoo xam fooy jaar waaw ndox bu nawet baa ngi nii di ñëw bu yàlla dogalee ndox ubbi mel ni melan fam jaarañ daaw doo nga lay jaaraat ndax amu ci dara lu sensé te fu ñu toll nag buñ dee jàngi rapport duñ jeexal mukk wala ñu jàpp ne li ñu leen war di sant ci lu dara loolu bu ko mbàkk yi dee def it dañuy rafetal ngir xam ni lu baax lu ne lu rafet ca war waaye du tee ñoo xam ni li ñuy def xam nañ ko ndax ñoo ngi dem Ndakaaru di delsi di gis dafa ne ci ay tëli di jaar ci Ila Touba bi di gis ni tëli yi mel te yooyu yëpp diir bu gàtt lañuy signé contrat bi taxawal projet bi daal koy liggéey jóg fi Ila Touba bi ñaari route yi mu doon ku ko tàllal leen ci dëkk bi daanaka da ngay def nit kii mbedum nit tëli du fa am te fii ma toog nii benn genn wàllu mètre képp bu ci daggan balaa 24 heures ñu tàmbali koy defar te ci fukki weer ak juróom-ñett lañ teg xeer wa inauguré ko ci te bu ñoom bu ñëwee di wax assainissement bi wala ñu wax leneen dañuy dem ba déwén mu mel ne waxuñu woon waaw baax na. Avec seen groupe Khelcom communication. Groupe Khelcom